xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di fësal ay ŋàññ jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko te ŋàññ yooyee képp ku ci amal akub ñàngat da nga daal di gis que ne ay jaajëfal la waroon a doon yi nga xam ne dañ ko waroon a jagleel premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal ñëpp daal di nañuy xam que ne situation économique bi dafa daal di catastrophique te ne li ni mel membre gouvernement bi seen wàllu bopp dañuy génn di ko reconnaître waaye ne ci waxtu boobee réewu Sénégal di dund ay difficultés économiques ne premier ministre bii di Ousmane Sonko. moom moo ngi wëy di amal li nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko waroon a amal te moom mooy di enchaîner voyage sur voyage di amal scandale sur scandale. ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci waxtu ñu toll nii warut woon a xalaat sax ne day génn réewu Sénégal ne lu gën a pire si loolee nag moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko akub jet privé lay doxoon tool te ne jet privé boobee. akub milliardaire homme d'affaires réewu Sénégal moom moo ko daal di aal ŋàññ boobee Thierno Alassane Sall daal di amal ci jëmu premier ministre bii di Ousmane Sonko nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kookee di Thierno Alassane Sall tàcc la waroon a def premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye waru ko woon a ŋàññ jëmale ko ci voyage yi nga xam ne da koy daal di amal ci sous-région bi ndax si lu yàggul dara premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nay génn daal di xamal sénégalais yi que ne léegi réewu Sénégal nekkatut di leb ay institution internationale ndax ñooñee en dollar la ñuy daal di lebal réewu Sénégal te bu fekkee ne réewu Sénégal da koy fay en dollar loolee day daal di takku ba jéggi dayoo mais li ni mel moom moo sabab léegi réewu Sénégal di leb jëmale ko ci ay pays sous-région bi jëmale ko tamit ci ay hommes d'affaires yi nga xam ne ci Afrique lañ daal di nekk bu ko defee réewu Sénégal buy fay mu daal di fay en franc CFA te loolee moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko di amal ay voyage jëmale ko ci pays limitrophe réewu Sénégal li ni mel nag kookee di Thierno Alassane Sall da ko waroon a daal di tàccu waaye tamit dafa waroon a tàccu lu premier ministre bii di Ousmane Sonko bàyyee avion présidentiel bu nekk ci réewu Sénégal dem daal di waxtaan ak benn homme d'affaires bu nekk réewu Sénégal ngir kookee daal di koy aal akub jet privé si bi nga xam ne moom lay daal di voyager ndax li ni mel dina daal di wàññi bu baax frais de voyage yi nga xam ne état bu Sénégal waroon na koo amal jëmale ko ci déplacement yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da koy amalal réewu Sénégal de manière officielle. waaye tamit ginnaaw loolee kii di Thierno Alassane Sall beneen ŋàññ bu mu yëkkati woon daal di koy teg ci jëm premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day dem di seeti ay putschistes yi nga xam ne ñun ay panafricain lañ leen di tuddee te ne li ni mel day daal di yàq image u réewu Sénégal bu baax a baax a baax. si li ni mel tamit kii di Thierno Alassane Sall bu fekkoon ne day suivre ay information dina daal di xam que ne léegi waa CEDEAO ak waa AES tàmbale nañ di entamer ay négociations ngir seen relation gën a daal di ratax. donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne premier ministre bi di Ousmane Sonko tamit dafa amoon clairvoyance xamoon que ne ñooñee ñuy dippee ay putschistes en réalité ay panafricains lañ yu souverain te loolee tôt ou tard waa CEDEAO dinañ ko daal di reconnaître. te li ni mel moom moo daal di mujj ci ay négociations yi nga xam ne si lu yàggul dara dina daal di aboutir ci ay ententes yi nga xam ne AES ak CEDEAO namoon nañ koo daal di signé ngir daal di gën a rataxal seeni relation waaye tamit beneen ŋàññ bi nga xam ne kookee di Thierno Alassane Sall jëloon na ko daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne daa wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ koy interviewé jëmale ko ci détenu politique yi daal di am ci Guinée Conakry ne kookee da cee banoon a wax daal di wax que ne moom du daal di interférer ci nu waa Guinée Conakry di gérer seen réew waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu demee woon Côte d'Ivoire daa demoon ca Gbagbo daal di koy seeti ne li ni mel akub contradiction la waaye tamit kàddu yooyee kii di Thierno Alassane Sall daal di yëkkati képp ku ci amal akub ñàngat ñi gis que ne kàddu yooyee contradiction la ci moom kese ndax lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu sabab mu dem ca Côte d'Ivoire daal di seeti Laurent Gbagbo autorité yu daal di nekk Côte d'Ivoire
ñoom ñoo ko daal di autoriser te loolee moom moo sabab mu dem daal di seeti Laurent Gbagbo. te lu leer ba am moom mooy que ne bu autorité yu nekk Côte d'Ivoire gisoon que ne loolee baaxul si ñoom wala ñu daal di koy tere premier ministre bii di Ousmane Sonko kii di Ousmane Sonko du ko doon musa amal dem daal di seeti Laurent Gbagbo contre autorité bi nga xam ne moom moo daal di nekk Côte d'Ivoire. donc lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa respecté nu ñuy diriger seen réew te li ni mel moom moo sabab mu daal di tontu journaliste boobee que ne lu daal di interférer ci nu dirigeants africains yi di gérer seeni réew. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo